bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yambar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser. kër gi ñu nekk tey muy suñu kër gi am na ñi nga xam ne ba fi may waxee yow fayeeku wuñu et dans ce cas là y a pas de négociation possible nous allons mener la bataille. ñi nga xam ne yéen opposition bi képp ku ci am ab entreprise di fa liggéeyloo ay ndaw te bokkoon ci sa parti dàq leen. journée bi sentiruñu kente sensu journée bi ci biir 18 safar di nga xaar li ñuy wax fii ci mbégte safar di nga xaar la ñuy xaar ITV di nga xaar leneen journée boobu ñu nar ñu xëy duñu ko dégg loolu dina metti trop am ñu bëgg dugal seen publicité. régime bi yéen dañu soxor ba soxore seen bopp mais waroon nañu def lu ne bu dee am na ñuy wax ak ministre am na ñuy wax ak premier ministre am na ñuy wax ak ministre de l'intérieur nañu wax ak gars yi fii balaa minuit bu ñu mënee waxtaan ñu dégeler yenn yi mettre ak presse bi teg ci ñoom ay garantie ndax 18 jours yii ñu nekk ci safar bii presse waru ci woon def journée sans presse mais presse bi bu ko defee ñàkk pexe la parce que borom kër gi lu mu am Serigne Touba moo ko gënal mooy Bougane Madiambal lu mu am Serigne Touba moo ko gënal ndax taalibe Serigne Saliou la Youssou Ndour lu mu am Serigne Touba moo ko gënal Maïmouna Ndour lu mu am Serigne Touba moo ko gënal mais journée bi sentiruñu kente sensu journée bi ci biir 18 safar ndax kenn ku nekk saa yoo yeewoo di nga xaar Pape Alioune Sarr di nga xaar li ñuy wax fii ci mbégte safar di nga xaar la ñuy xaar ITV di nga xaar leneen journée boobu ñu nar ñu xëy duñu ko dégg loolu dina metti trop am ñu bëgg dugal seen publicité am ñu bëgg wane li ñuy jaay lu jëm ci màggal gi am lu ñu bëgg lépp te lépp mu ngi jaaree ci presse bi du baa ca kanam war ci def ay information ñaax waaye état bu soxor ba soxore boppam dafa metti li am solo nag seen kii bi ma gis ñu def ko éditorial bi li ñu daanelee tëjee ko les régimes passent la presse demeure slogan boobu rek résumé na lépp mais maa ngi leen di jaajëfal metti na ma trop nag journée bi waaye bu état nekkee état dëgg ñi fa nekk même des hommes d'état xam lan mooy sens état parce que wax naa leen ko fi ku demul seeti ji Cheikh Maye Niass problème mu Afrique bloqué demoo seeti Cheikh Maye Niass yëbal ay pas yu màgget yoo xam ne mosuñu réussir seen mission yi ay Union africaine li ma tuddal Ablaye Bathily te Baye Niass nekkoon Union africaine Cheikh Maye di ko réglé ku fa demul lii jaaxalu la ndax AES boobu ñuy wax màggal gii di ñëw gàmmu gii di ñëw dëkk yi jóge dégg naa Cheikh Khoureyssi Niass di ko wax dëkk yi nga xam dañ ne ku fay dugg visa ngay jaar am na ñoo xam ne bésuma gàmmu force dañu war a ñëw Sénégal te faw ñu transiter jaar ci benn dëkk loolu mën na soulever ay mbir biir Afrique te solution bi mooy Baye Niass solution bi mooy Cheikh Maye Niass mais bu ko président ak gouvernement demul seeti di fay defante ndax posture bi mu yoroon ci défendre la République di am ay ndam en Afrique ñii du leen jaaxal loolu mais maa ngi leen di wax ñu amaat retenu mais presse bi nag boole gi ñu boole seen doole ponkal yi jóg mais loolu laa leen di féliciter tey rek xëy naa gis Asma Demba Ndiaye. képp ku ci am ab entreprise di fa liggéeyloo ay ndaw te bokkoon ci sa parti dàq leen Jomaay dina leen jël képp koo xam ne yor nga boutique ca booy ba ca boutique ba bokkut ak yow parti dàq ko Jomaay dina ko jël léegi mbir mi ñu diviser ko comme réew mi diviser wu na ba saase ba keroog ñuy mën a jotaat suñu réew ndax loolu nag laa gis comme bokkoo ci projet bi duñ la jël léegi man de wax dëgg yàlla dootuma liggéeyloo ku nekk Pastef lu may jëndati tamit bu ma gisee nga bokk Pastef naa wuri ku bokk feneen ma jënd ko fa bis ne que tey mbir mi nañ ko séddoo noonu te maa ngi lancé appel nag Sénégal gépp comme ñoom nii lañ nar a gouverner ñun tamit nañ ñu nguuroo noonu lu waaye di jëndati daal xool boutique ba gis fa photo Jomaay wala nga gis fa lami dof yi bul jënd ba keroog nag Jomaay di revenir à la raison xam ne réew mi dañ ko kaa dénk te ñépp moo leen jaboote comme ku bokkul ci projet bi duñ la jël léegi bu Jomaay demee ba réveillé wu nag xam ne réew mi nag dañ ma kaa dénk te ñëpp maa leen jaboote Abdou Nguer mii sax maay président ñëpp maay seen président donte man sax décerné woon ak génn naa mu xam ne ñëpp moo leen yilif boobaa réew mi dina neex a réglé parce que réew mi fa la jëm egg na fa ba pare ma koy wax nag ñëpp nag waaw fi mu ne nii moom jël naa samay matukaay fu may jëndati damay xool ndax fan lañ bokk waaw léegi sax dina dem ba bu may arrêté taxi sax dinaa xool taxi maan bi waxaale pare naa ko laaj ban parti nga bokk fa la mbir mi toll yëf yi fa toll léegi waaw jël nga yéex a dem kon yow yaay ci yéex a jóge waaw bu fekkee taximaan yëpp ñoom la ñu àndal baye boo ma dox di nga yéex a dem waaw ban taximaan mooy nangu nga koy jël nga koy laaj fi mu ci la bokk ci la bokk non attention mais yow Béli yow nan ngay nommer nit nga gis ne xaritu Abdou Karim Sall la da doon jàppale Amadou Ba ñuy wax ko yow nga dindiwaat ko te yow amu benn explication boo joxe mais yow li may wax yow est-ce que yow yaa ngi xalaat li ma wax nii ba pare yow da nga may xool nii rek mais li may wax jéemoo ko xalaat sax yow nga jël nit fal ko ba pare xanaa ay compétence am moo tax nga fal ko yaakaar na wala yow da ngaa for benn waay ci mbedd bi rek nga nommé ko Jomaay bi ñuy nommé kii xanaa xamul woon kii liggéeykat la léegi dem nga ci biir ñu ne kii
dafa bokkoon ci projet bi da daan jàppale Amadou Ba. presse yi di ko dund par ricochet dafa dem ba egg ci ñun suñu dundin ak suñu nekkin. sans compter les emplois indirects. oui il y a des gens yi nga xam ne ay weer a ngi nii fayeeku wuñu il faut le dire am na ñu nga xam ni tëj nañu seen ay entreprise mettre seen ay travailleurs au chômage tey jii bu fekkee ni am na ñu nga xamante ni dañuy toog ba le 20 le nangam du ñu fayeeku kër gi ñu nekk tey muy suñu kër gi am na ñi nga xam ne ba fi may waxee yow fayeeku wuñu donc c'est des choses yu nga xam ne ay travailleurs lañu ay citoyens lañu dekk ci réew mi di liggéey di daan suñu doole di ñàkk tarbiyu wuñu kenn maraluñu kenn dañu nekk di liggéey avec dignité def suñu formation am li nga xam ne moom mooy suñu lijaay sa ñëw toog fii di liggéey suñu liggéey nous sommes de vrais professionnels de l'information et de la communication topp ñu kenn bu nga xam ne bu nee tissu li ñu ni yaaram kàllaa ñun dañu am xel di jëf donc il faut que les gens aussi arrêtent d'essayer de nous mettre en mal avec nos patrons suñu patron lañu mais ñun suñu survie moo tax tey bu patron yi ne ñëw leen ñu dem ci lii dañ ciy ànd ak ñoom à 200% parce que c'est notre métier qui est menacé, c'est notre survie qui est en jeu et dans ce cas-là il n'y a pas de négociation possible nous allons mener la bataille bépp moo door bu nga xam ne convention journaliste yi teg nañ ko fi ñun dañ koy suivre donc loolu mooy rek yëf yi naata beneen bi nga xamante ni foofu lay daaneele mooy mbir bu fekkee dafa dem ba tollu fenn fi waxtaan rek moo ko mën a régler il faut que les gens toquent autour d'une table pour essayer de trouver une solution. On ne dit pas d'exonérer, on ne dit pas d'effacer les taxes, mais il y a quand même des créneaux yu nga xam ne war nañ ci mën a jaar et puis voir l'environnement économique de la presse pour que tey ñu mën a joyanti ba ñëpp mën a def seen liggéey ci seen tey bakkan parce que tey réew mi mënul dem sans la presse ñi fi falu tey bu ñu faloo presse bi daf ci jouer rôle bu am solo. nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom ñu yor nguur yor justice yow lépp ñuy xeex ak ñoom bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yàmbar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser xëy wër ci rajo yi te jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi balaa may continuer sax dama bëggoon wax ak Malick Thiandoum ba pare Malick Thiandoum waxoo dëgg quoi waxoo dëgg képp ku la déglu xam na ni yow waxoo dëgg Bassirou Diomaye Faye bu fala nee nga presse bi am na ci rôle bu am solo bu mu ci joué waxoo dëgg Malick Thiandoum patron de presse yi nekk fii Sénégal bu ñu sañoon Bassirou Diomaye Faye du mës a falu Ousmane Sonko du mës a falu képp koo xam ne bokk na Pastef du mës a falu yéen boo leen sañoon loolu mooy am quoi mais yàlla àndul ak yéen quoi man problème bi sax laa xamul quoi yéen lan ngoon jotee nguur gu fi nekk lan mooy problème bi fekk yéen da ngeen a am bor boo leen war a fay dem leen fay ko quoi wax ci jeex yéen a ngi wax boobu ba léegi mais man mosuma dégg si yéen ku wax problème bi lan mooy problème bi man loolu kese laa am lu ma laaj problème bi lan la fekkee da ngeen a am bor boo leen war a fay leen ko fekkee Bassirou Diomaye Faye daf leen a tooñ wax leen ko mais waxagoo leen problème ba léegi ak coow li lu mu bëri yépp ñun xamuñu problème bi waaw damay dégg ñu naan féewaloon l'impôt ma dégg ñu naan gouvernement bi moo leen di xeex mais réellement quoi lan mooy problème bi Abdou Diallo dof bi moom ñëw yóbbu affaire bi ci màggal Touba ak Gàmmu presse bu liggéeyul lan moo si yoonu màggal ak Gàmmu wala yow da nga foog ne ñun ay dof lañ quoi xamuñu fi nga bëgg a waxee yow da nga bëgg a jaxase waa Touba ak Ousmane Sonko bëgg a jaxase waa Tivaouane ak Ousmane Sonko bëgg a jaxase Kaolack ak Ousmane Sonko Abdou Diallo loolu du jàll de loolu du jàll Abdou Diallo loolu mënul nekk ñoom ñoo la gën a xam li fi nekk foofu waa Touba ñoo la gën a xam li fi nekk Bassirou Diomaye Faye waa Touba daanaka ñëpp ko voté waa Kaolack donte am na ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne Sonko rek lañ bañ foofu noonu gis nañ ci ay firndeel yu bari ay kilifa yoo xam ne ñu taxaw di saati Ousmane Sonko di ko waxal lu ñaaw tey jii nii ñu bëgg a jëg ànd ak moom gis nañ ne loolu am na fa mais xaal bi yëpp Ousmane Sonko lañ bëgg Tiwaawoon noonu ñu bëri Ousmane Sonko lañ bëgg kon lan mooy problème bi quoi nga bëgg nga bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak kër kilifa diine yi naan màggal baa ngi ñëw waruñu woon def journée bi ñu def nii nag gars yi woote dakkal ko léegi nii est-ce que loolu yu noonu yéen a maanaa Abdou Diallo mais ñoom ñoo grève ñoom ñoo fayul ci li ma yaakaar ñoom ñoo fayul l'impôt ñoom ñoo grève ñoom ñoo bàyyiwaat grève bi Abdou Diallo yow da nga jàppee ne ñaay dof loolu du jàll quoi manipulation boobu noonu du jàll bu yeboo nga xooli beneen buntu quoi loolu du jàll ñun comprendre nañ la bu yàgg comprendre nañ leen bu yàgg manipulation bu metti bi ngeen nekkee moom ngeen war a bàyyi
waaw affaire yi jubanti la. dañuy ñëw ci Abdou Nguer moom kooku moom su ma sañoon sax du mu wax ci moom dama gis vidéo bi rek li mu wax métti ma moo tax ma ne xaaral ma def ci benn vidéo bu ndaw ndax Abdou Nguer kooku moom dafa dof ko moom xamatul lu jaadu ak lu jaaduwul waaw xamatul lu mën a nekk ak lu mënul nekk moom na wax rek na sànni xeer rek moom xamul lu baax ak lu bon xamul dëgg ak fen kooku moom dof la quoi dof la day wax rek di dem. nee nga yow képp koy liggéeyloo nga xam ne kii Pastef la bokk yow doo ko liggéeyloo quoi nga ne ñi bokk Pastef nañ yem Pastef ñu bokk ci feneen nañ yem feneen quoi loolu nga wax. déglu ngeen bu baax a baax Abdou Nguer li mu wax jaruma si jaaraat quoi ndax comprendre ngeen fu muy waxee Abdou Nguer bu fekkoon ne képp koo xam ne bëgg na Ousmane Sonko ci dëgg bi yow amoo si moom yoon quoi yow soxlawoo ci moom dara bu mu soxla ci yow dara est-ce que yow doo xat ci dëkk bi dama yaakaar ne yow da nga xat torop ci dëkk bi Abdou Nguer fekkoon ne ñoom dañ la bañ comme yow ni ngi leen bañee yow soxlawoo dara ci ñoom soxlawuñ dara ci yow du la jig de li ngay wax na yem ci sa gémmiñ boobu rek ak seen plateau boobu noonu. bu fekkee amoo sa oto bopp waaw boo demee station di sol essence sax laajteel kii sol essence fan la bokk ba pare yaakaar naa doo sol essence doo jël taxi doo dem fenn quoi. day ñëw ci Malick Thiandoum nee na ñoom soxlawuñu ay négociation quoi nee na ñoom jàng na ñoom fi ñu war a jàngee kenn du leen dicté duñ maral kenn duñ neexal benn patron de presse. nga ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi liggéeyee foofu noonu mais ñoom ba léegi jotaguñu seen salaire da ngay lijjante nag salaire bi lu tax mu tardé yow lijjante loolu bu pare. lijjante li tax gars yi jotaguñu seen salaire bu pare comme ni ma ko waxee ci début bi rek man problème bi dama ko xamagul carrément quoi Malick Thiandoum yaa ngi ne yow nitu dëgg nga quoi nee nga dëgg rek ngay wax mais yow léegi lan moo tax waxoo ñu dëgg bu quoi lan moo xew yow lan moo tax waxagoo ñu ko fekke yéen jotagu leen seen salaire lu tax loolu yow loolu nga war a lijjanti quoi bu pare affaire bi amul ay négocier affaire yooyu amul maye amul dara affaire u liggéey la quoi affaire u réew mi yéen fi nekkoon di jéem a indi ay affaire dictature yéen lan ngeen fi yeggul Ousmane Sonko lan ngeen fi tegul Ousmane Sonko ci lu metti lan ngeen ko bindalul lan ngeen bindalul Ousmane Sonko ci lu bon waaw ba tey jii nii ngeen naan ay nañu waxtaan affaire yooyu noonu fii waxtaan amu fi de dëgg rek waxtaan bu mu fi am sax su ma nekkoon waa Pastef soxla ñu sax di waxtaan ak benn patron de presse quoi bi nga xam ne soxla nañ presse bi dëggantaan nekk ci ay jafe-jafe dëggantaan Ousmane Sonko kañ nga gëj a gis ñu invité ko télé wala yaakaar naa 2019 lañ ko gëj a invité télé ba léegi nii ba mu ñëw ci pouvoir bi waaw da ngeen ko doon daw fii ay patron de presse yu bëri bëgguñu woon sax Ousmane Sonko jaar seen plateau ba tey jii nii ñoom ñu ñëw ci pouvoir bi ngeen naan ay dugg na fii génn fii yéen bu yóbboo ngeen noppalu quoi Ousmane Sonko du Macky Sall du Abdoulaye Wade du keneen ak keneen Ousmane Sonko la moom dëgg bu mu yàgg a woote ci logique boobu la nekk ba léegi nii te góob ma ne dara dina tax mu wàcc yoon bi mu jëloon ba ci fii nii góob ma ne dana ko wàcc quoi na dëgg rek dëgg la déparé dëgg la arrivé ci pouvoir bi loolu dafa leer kon seen waxi caaxaan yi nii tegloon ko ci suuf quoi seen waxi dof yi nii tegloon ko ci suuf Ousmane Sonko benn presse jàppalewu ko Bassirou Diomaye Faye benn presse jàppalewu ko waaw dafa xeex ba ay si fii tey léegi ngeen bëgg a ubbi seen gémmiñ ñi di wax quoi yéen doo leen ruus sax man dama jàpp ne yow da nga comprendre lu bëri quoi yow Abdou Nguer yow dama foog ne yow da nga dof quoi man dinaa nekk di xeex ay at ñu may xeex ay at am ñu féete fële di ma xeex ba ma am lu ma bëgg ba egsi ci pouvoir bi léegi nii man damay jël ñi nga xam ne ñoom ñoo ma doon xeex indi leen ma ne leen kaay leen ñu liggéey est-ce que man dama dof est-ce que man danaa def loolu noonu wala Ousmane Sonko daa amul xel bu muy xalaatee yow dinaa xeex nga may xeex ma xeex ba gañe jël la indi la mën ne la kaay ñu liggéey pour lan nga yàqal ma damaa dof xanaa man daal gars yi dama yaakaar ne amuñu lu ñu wax quoi moo tax ñuy toog ci plateau yi di wax rek dañu amul lu ñu wax waaw loolu kese la ko amul lu mu wax nag sëñ Bass Abdou Khader wax na ko keroog loolu la wax Ameth Ndoye nee na ko bëgg a wax rek bu mu la tax ngay wax booy wax xamal looy wax bu baax a baax ak wax fu mën a egg ak wax lu mën a jur moo tax booy wax daal xamal li ngay wax na la leer waaw loolu la ab sëñ Bass Abdou Khader wax loolu nag dafa yóbbaale ñu bëree bëri dafa ñaaxaale ñu bëree bëri quoi nit booy wax xoolal bu baax a baax li ngay wax jàngal bu baax a baax li ngay wax xamal ne boo waxee ba pare wax ji fu mu mën a yegg
ak wax ji lu mu la mën a jural mën na la jural jàmm comme tamit mën na la jural leneen kon nit booy wax xamal bu baax a baax li ngay wax waaw gars yi maa leen di bëggee bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf